motax denkaane bu mujj moy yeen ñi nga xamne yeen la baye sa alal ngeen dima don dal deul ma ci saraxel te dima ñaanal bu leen fàtte ne maa leen yaroon jàngal leen alquran yar leen yarub diine xamal leen lu ngeen di àndeek waa àdduna kon nag del ma fàttaliku dima saraxeel te dima ñaanal xikaayatun li ab nettali la wuya nettaleef na xan abi qulaabata jële ci abi qulaaba ni annahu naka moom raa gisoon na maqbaratan ay armeel fil manaami ci ay nelaw kaana armeel yoo xam ne nekkoon na quburuha seeni bàmmeel qadin shaqat di xar wa amwaatuha te way faatu seen nekkoon nañu ñoom it xadd xarajoo di génn min ha tukkee ca bàmmeel ya wa qaadu te ñu jekki ala shafiri quburihim ci kuusu seeni bàmmeel wa bayna yaday kulli wahidin te nekk na ci diggante yaari loxo yi kenn ku ne maanaam daal nekk na ci kanamu kenn ku ne rek minhum ci ñoom tabaqun ab palaat wala ndab ñu muurin ci leer wara aate mu gis baynahum ci seen diggante rajulan waay min jiraanihim di bokk ci seeni dëkkandoo walam yara te gisut shay'an dara bayna yadayhi muy nekk diggante yaari loxoom maanaam muy nekk ci kanamam min nuurin ci leer fa sa'alahu te mu laaj ko fa qaala te mu wax lahu ñeel ko la aradit muy gis bayna yadayka diggante sa yaari loxo shay'an dara dina nuuri ci leer qaala wax lahu ñeel ko almaytu néew ba ko inna haa'ulaa'i naka ñii awlaaduhum seeni doom wa asdiqaa'uhum ak seeni xarit yadduhoona danañu ñaan lahum ñeel leen wa yatasaddaqoona te ñuy saraxe li ajlihim ngir ñoom wa haadha nuuru te gile leer mimma bokk na ci la nga xam ne yóbbu xasu def na ko yónnee ilayhim jëm ci ñoom wa inna lii naka ñeel na ma wala dan doom saalihan judi aji baax laa yadduhoo jot du ñaan lii ñeel ma wala yatasaddaqu te du saraxe li ajli ngir man wa li haza ngir lii lam yakun nekkut lii di ma ñeel nuurul leer kamaatara ni nga gise wa anaata man fil xajali maa ngi nekk ci kersa bayna jiraani diggante samay dëkkandoo fantabaxate yow abu qulaaba wa dhahabate mu dem ila ibnil mayti jëm ci doomi néew boobee wa axbarahu te mu xibaar ko bi maa ci la nga xam ne ra'aahu gént na ko min xaali waalidihi ci mbirum baayam fa xaalate wax alwaladu doom ja ko inni naka man tuub naa xalaa yadayka ci sa yaari loxo fala ahoodu duma dellu ilaa ma jëm ci la nga xam ne kuntu nekkoon naa xale ci moom abadal mukk fa sharaxate mu tàmbali yaddoxoo di ñaan lil waalidi ñeel waajuroo dubura kulli salaatin ci gannaaw gépp julli wa yatasaddaqu te muy saraxe lexoo ñeel ko falamma atat ba nga xamee dikk na xala abi qulaabata ci abi qulaabata muddatun ab diir ra'a mu gisaat aydan ba tey fil manaami ci biir ay nelaw tilkal maqbarata yooyee armeel xala xaalihaa ca mbiram ma al awali ma aji jëkk wa ra'a te mu gis ar rajula waaja al madhkuura jadi juñ tudd awalan ci njëlbeen yanuuru muy leer qabruhu bàmmeelam ba wa yaxruju te génne min nuurihi ca leeram nga nuurul leer adwa'u moo gën a leer mina sams ci jant bi wa aksaru te moo gën a bari min nuuri ashaabihi ci leerub ay àndaaleem maanaam ay moroomam fa qaal te mu wax na ko yaa aba qulaabata yow aba qulaaba
jasaaka yal na la fay allahu yàlla anni walis ma xayran aw yiw te xawle ko ci sa wax ja najawtu laa mucce minan naari ci sawara wa min xajal yi ak ci sama grus bay na jiiraani diggante samay dëkkandoo net li boobu daa xaw a gudd ku ñu wax Abu Xulaaba dafa géntoon gis ay armeel bàmmeel xar bàmmeel bu ne am ku ca génne toog ci bitti ca pegg bàmmeel ba mu gis kenn ku ne ci ñoom yaa ngi tiim ndab lu fees akuk leer ñoom ñëpp daal gis na kenn ku ne ba nga génnee ci sa bàmmeel yaa nga toog ca pegg ba tiim ndab lu fees ak leer ba mu des nag kenn koo xam ne moom tiimul dara ci leer Abu Xulaabata laaj ko ci gént gi nam gént ne ko waaw lu tax ñi nga bokkal nekk ci armeel yi kenn ku ne tiim ndab lu fees ak leer yow nag tiimoo dara mu ne ko ñii day seeni doom ak seeni xarit dañu leen di ñaanal di leen saraxeel moo tax nga gis kenn ku ne ci ñoom tiim ndab lu fees ak leer man nag bàyyi naa doom ju baax sax waaye moom dama dul ñaanal duma saraxeel loolu moo tax gisoo ma tiim ndab lu fees ak leer mu ne ko moo tax am naa kersa lool ci ñoom samay dëkkandoo am loo xam ne man awma ko moo tax it maa ngi rus lool nekk seen biir ñu am loo xam ne man awma ko naka Abu Xulaaba tey yow ca gént ga dem ca doomi néew boobee ne ko man day biig gént naa gis armeel ya sa waajur rekk laa gis tiimut ndab lu fees ak leer laaj naa ko nag mu ne ma ñi nga xam ne am nañu ndab yu fees ak leer ña ñu bàyyi dañu leen di ñaanal ak saraxeel man nag saa doom jëkku baax la waaye duma ñaanal duma saraxeel doom ji ne ko kon day dama wóor ne tuub naa li ma wees lépp dafa séenee sax ci di ko ñaanal di ko saraxeel tey doom ji na mu ko waxee noonu la ko defee dafa daal tàmbali saa yu jullee farata ba sëlmal rek daal di ñaanal baayam sax itam ci di ko saraxeel bañ ca tegaateeb diir nag Abu Xulaaba tam mu géntoon gént gi dellu géntaat gisaat armeel ya noonu la njëkkoon a gise waaye nag bi yoon moom ki nga xam ne te bu jëkk amutoon ndab lu fees ak leer maanaam tiimutoon dara te mel moom rek moo ko amutoon bi yoon moom gis na ne moo ci ëppale ak leer ga ko yàlla may daal dafa rëy ba man nga ne moo gën a leer jant bi te amu ci kenn ku fa nekk koo xam ne am nga leer gu toll ne gi mu am mu daal di wax Abu Xulaaba ne ko yal na la yàlla fay aw yiw la nga wax sama doom ja ba wëlbatiku di ma ñaanal di ma saraxeel kat moo tax ma am leer gi nga xam ne kenn ci ñi ma dendal amul gu ni toll bu ma daa rus ci toogaale ñoom rek dañ na ndax maa leen ëppale sax leer amatuma kersa mucc naa sant naa nett li bii nag war naa tax képp ku am ñu ko jiitu ca këru dëgg ga rek muy baril di leen ñaanal ak di leen saraxeel faslu li ab dog la fi zikril musibati ci tudd musiba ma xindal mawti fa deega wa sabri ak muñ ga alayha ca moom day wax nag ci dog bii dee mi nga xam ne yàllaa ko booleeg
ñi dund te li fekk borom ru mi ngi fi rek muy am ci coobare yàlla day wax nag bu ko yàlla andee muy musiba nañ ci war a muñe te bañ a saalit muñ bu baax rek te yaakaar tuyaaba yàlla ca muñ ga ak rafetal ga wa fil xabari nekk na ci xabar anna man naka ka nga xam ne usiba joteef na ko bi musibatin ci musiba fa xaraqate mu xotti tawban malaan wa darabate mu dóor sadran ab dënn fa ka annama axasa daanaka jël na rumxan ab xeej wa xaaraba te mu xarente bihi ak xeej bi rabbahu boroomam xabar ba nee na ku yàlla teg musiba niki yàlla teg ko mu faatule tax muy xottite ay siram mbaa muy dóor ab dënnam kooku dafa mel ne daa jël ab xeej di song yàlla naa ko damay xeex ak yow kon nag ku yàlla teg musiba niki mu faatule na moytoo dóor ab dënnam mbaa fenn ci yaramam mbaa muy xotti ay siram mbaa lu koy nuru nañu rekk te rafetal muñ ga waruye net leef na ani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni annahu naka moom xaala waxoon na ne an naihatu aji déjjeetu wa man ak nga xam ne xawlaha nekk na ci am kéewam maa nekk na ci la ko wër min mustamiiha ci way dégloom alayha nekk na ca moom laanatullahi rëbum yàlla wal malaayikati ak malaaka ya wan naas ak nit ña ajmaxiina mboole seen am na addis ku ñu nekk li yonent bi nee na woon kuy déjeetu mooy di jooy ku faatu di neexantal jooye mel ni am muus di wàññiwaale nag ay baax-baaxam ak di wax naa dañ koo këf di wax yu mel noonu loolu mooy déjeetu di ci ëpp jigéen dañ ko daan def mu ne nag ku koy def ak ñoo ko wër di ko déglu ñoom ñëpp yàlla da leen rëbb malaaka yëpp rëbb leen ñu boole ci yeyoo doomi aadama yëpp rëbb leen doonte sax mën naa am ñenn ci doomi aadama yi di leen seetaan aka yéem aka naw waaye daal kay def déjeetu googu ak ñu ko wër daal yeyoo nañu rëbbum yàlla yeyoo nañu rëbbum malaaka yi ak rëbbum mboolem nit ñëpp waru yennet lef na ne annahu naka moom lamma maata ba faatoo alxuseynu radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla anhu walis ko dafa bind alxuseynu waaye xëy na muy alxasan teewul nag alxuseynu daal lañu bind fii i'takafat saxoon na imraatuhu jigéenam ja xalaa qabrihi ca bàmmeelam ba sanatan diiru at falamma tammat ba matee asanatu at ma rajaxat mu dellu mahaman ànd ak ña nga xam ne makasoo saxoon nañu maha ànd ak moom wa sami'oo te ñu dégg bi sawtin ci ak kàddu min jaanibil qabri gu tukkee ca wetu bàmmeel ba mu naa leen hal wajadoo ndax for nañu maa la nga xam ne faqadoo ñàkkoon nañu ko wa sami'oo te ñu déggaat aydan ba tey sawtan kàddu aaxara ganeen min jaanibin tukkee ci wàll aaxara ganeen mu naa leen dal li fi nekk ya isoo naagu nañu fan sarafoo te ñu wañar bi ku dem net li boobu dane alxuseynu waaye daa mel ni alxasan la gën a nuru ba mu génnee àdduna soxnaam ak ñeneen dañoo bokk ànd ak moom sanc foofa ca bàmmeel ba toog fa rekk mel ne fus ñu fa yéenee jóg am soxna si ak ñoom àndaloon sax nañ foofee ca armeelu asan ba bu dee useynu lu toll ni at
ba at ma matee nag bu daldi dellu ñibbi ci kër ga mook ñamu àndaloon. ba ñuy dellu nag ñu dégg kàddu goo xam ne mel na ne ma nga bàyyikoo ca wetu bàmmeel ba naa leen waaw ndax da ngeen a for la ngeen réer la woonam déet maanaam ka faatu woon ngeen toog di ko xaar ndax daa génn ba ngeen gis ko moo tax ngeen di dellu ci kër ga. geneen kàddu tontu laajte boobu moom it ñu ngay dégg kàddu ga mu bàyyi ko ca wetu bàmmeel ba wet ga ca des mu naa déedéet for ñu kay lañu réer la woon maanaam ka faatu woon ñu toog di ko xaar kay génnut ba ñu gisaat ko dañoo naagu rekk xam ne lu yàgg-yàgg ka faatu dem na du del seeti moo tax ñu ñibbi ca kër ga. waru wi net leef na ani nabi yi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom xaala waxoon na ne man sawwada ku ñuulal baaban ab bunt minal musibati ngir musiba aw xaraqa wala mu xotti tawban malaan aw xalaqa wala mu wat sha'ran kawar buniya kon tabaxeef la ñeel ko bi kulli shaharatin ci bépp kawar baytun ab néeg finnaari ci sawara fakka an na mashtaraka tey day mel ni daanaka bokkaale na fii dami sabahiina ci dareeti juróom-ñaar fukk nabiyan ci yonante wala yaqbalu te du nangu allahu yàlla la ñeel ko sirfan farata wala xadalan du caageenu naafila ay limu ci namm faradan farata wala naflan du caageenu naafila maadaama li fekk sax na dalika sawaadu boobee ñuulaay xalaa baabihi ca buntam ba wa dayaxate xatal allahu yàlla taxalaa kawe na alayhi ci moom qabrahu bàmmeelam ba wa shaddadate mu taral alayhi ci moom xisaabahu xisaabam wala anahu te rëbbu ko ku la yawmin ci bépp bis malaikatu samawaati malaikay asamaan si wal ardi ak suuf wa katabate bind allahu yàlla alayhi war ko alfa alfi xatiatin junni ñaawteef mel na nga ne rek millions yi ñaawteef wa qaama te mu jóg yawmal qiyaamati ci bis penc min qabrihi dukkee ci bàmmeelam ba xuryaanan mbir mu ngi aji rafle wa man xaraxa ku xotti jaybahoo baatub mbubbam jaybu day firi poos di firi baatub mbubb xaraxa kon xotti allahu yàlla diinahoo diineem wa man latama ku pes xadday yaari li xam xarama araamal allahu yàlla xale ci moom an nadara xool ga ilaa waccihi jëm ci jëmmam ja alkarimi ja aji tedd ba tey net lee nañ ci yonante bi mu ne ku yàlla teg musiba ni ki mu faatule tax mu daal di jël lu ñuul di ko ñuulale buntu néegam mu def daal lu ñuul ca buntu néegam ndax ku ko gis xam ne moom mii kat dafa faatule mbaa boog mu faatule tax muy xotti ay yéreem mbaa tax muy wat kawaram kooku day suñu borom dana ko teg yu diis a diis bokk na ci yam koy teg su watee kawaram ngir faatule gam faatule ku wàññi kawar ya nañ tollu yàlla dina ko defal ay néeg yu toll noonu ca sawara lu ñu kawar ya bare rek noonu la ay néegi sawaraam di bare te it yàlla du nangooti dara lu mu def ci lu baax moo xam day farata moo xam day naafila li fekk nga xam ne rek ñuul ba mu defoon ca buntu néegam ba tey ma nga fa rek yàlla du nangu daraam du farata jum def du naafila te it bu faatoo ba dugg ci bàmmeelam yàlla
day xatal bàmmeel ba mu xat lool ci moom teg ko xisaab yu méttee métti te it mboolem malaaka yi dañuy maase ci di ko rëbb muy malaaka yi kaw ak malaaka yi suuf misaal gi muy misaal nag ni nga xam ne moom la bakkaaram di réye moo tax mu ne yàlla da koy bindal junni ñaawteef muy ci misaal millions yi ñaawteef tey day mel ne ku fekke woon juróom-ñaar fukki yonante yu ñuy rey mu ànd ca rey ga bokk ca tuur dereti yonante yooyee lu toll noonu ci bàkkaar lay gàddu su bis pencee nag ba yàlla dekkal jaam ñi bu mu jóg ba taxaw yaramu neen lay def du amee dara lu ko wër luy sàng awraam mu jàll nag wax ne ku yàlla teg musiba tax muy xotti baatu mbubam la ko yàllay faye mooy xotti diineem maanaam yàq diineem te diine kat mooy xéewal gi ëpp solo ci lu yàlla xéewal ab jaamam ndax suñu boroom bu dee àdduna si dana ko jox ku mu sopp dana ko jox ku mu sopput waaye diine moom ku mu sopp rek la koy jox mu teg ca ne ku yàlla teg musiba ni ki faatule tax muy pes ay lexam yàlla day araamal ci moom gis jëmum ju tedd ji bu ëllëgee ca bis penc te nee nañu ñooy dem àjjana gis nga ñuy gis jëm yàlla ju tedd ji mooy dàq ci ñoom jëmi àjjana jëmu nekk wa fil xabari nekk na ci xabar anna nabiya naka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lamma maata ba faatoo ibnuhu doomam ja ibrahima te ma ibrahim fa dama xatte rongooñu ay naahu ñaari batam ña fa qaal te wax laxoo ñel ko abdurrahman ibnu xawfin radiyallahu anhu ne ko yaa rasulallahi alasta ndax déer yow xadd na xëytanaa nga tere woon anil bukaay walis jooy fa qaala mu ne ko innama naxaytukum naka tere woon naa leen xanil nawxi walis dejjeetu wal xinaayi ak way waxan shaqil wajhi ak walis xotti kanam wa shaqil jiyo bi ak xotti ay baati mbubbu fa dalika loolee fi alul kafarati jëf way weddi ñaa wal fajarati ak way saay ña wa amma hawza daal lii fa rahmatun yërmaande la jaxalahaa juj def na ko allahu yàlla fi qulubil xalaa'iqi ci xoli mbindeef yi ak ruxamaa ña di way bari yërmaande suma xaal topp mu ne moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alqalbu xol bi yaxzanu dana jàq wal xaynu tibët bi taddmahu dana rongooñu wala naqulu te duñu wax illa ma dara la nga xam ne yurdi dana gërëmloo arrabba buur bi te mooy yàlla hadis boobu dane yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba doom ja tudd ibrahima génne àdduna dañ koo gis ay bëtam di sotti ay rongooñ ku ñu wax abdurrahman mi ñu wax ibnu xawfu ne ko waaw daa mel ne yaa ngi jooy te da nga nu daa aaye jooy mu ne ko la ma daa aaye kat mooy déjjeetu maanaam am ku faatu di ko jooy ci kaw di neexantal jooye mel ne muus muy sab ak wayantu mbaa boog faatule tax ngay xotti sa kanam mbaa ngay xotti say sér niki sa baat mbubb mu ne loolu laa leen aaye woon waaye ndax loolu ña wedd yàlla
ak saay-saay si rek ñoo koy def waaye sotti rongoñ kese moom te àndut ak kàddu àndut ak ñaxtu yërmande rek la ji yàlla def ci xoli yenn jaam yi nga xam dañoo bari yërmande bu seen xol feesee rek faaw ñu sotti ay rongoñ ndax seen xol giif mu ne ko xol bi dana mettitlu bët bi it mi ngi sotti rongoñ waaye lu yàlla gërëm rek laay wax loolu nag yonent bi aw royteef la ci mooy ku yàlla teg nga ñàkk ku sori ci yow mën naa metti ci sa xol say bëtit mën naa sotti ay rongoñ waaye na nga fexe ba bul wax ci sa làmmiñ lu may la yàlla gërëm bul jëf ci say cër lu may la yàlla gërëm ndax yonent bi nee na xol bi dana jàq ka mettit lu bët bi di sotti rongoñ waaye duñu wax lu may la yàlla gërëm rek la ñuy wax wa qaala abu xanifata rahimahu yàlla na ko doole yërëm allahu yàlla taxala kawe na ni an nawxu déjjeetu xaraamun aji araam la wala ba asa ayut bil bu ko ay ci jooy alal mayti ca néew ba piddu moo ci ay rongoñ walakin waaye asabru muñ afdalu moo gën li anna allah ngir naka yàlla xaala wax na ne innama yuwaffa saabiruna innama yuwaffa naka def na matalal as-saabiruna way muñ ña ajrahum seen yool bi xëyri xisaabin ci lu xisaab Abu Xanifa daa wax ne déjjeetu moom daa araam waxoon naa léegi lii déjjeetu mu ne waaye nag jooy goo xam ne ay rongoñ rek mooy sottiku waaye wax àndu ca loolu moom awut màndargam yoon màndi la sax ci ni ko yonante bi waxe woon léegi mu ne waaye nag ku ko man damay muñ bu rafet rek bañ a jooy bañ a sotti ay rongoñ muñ gu rafet ndax suñu borom nee na muñkat yi moom bu ëllëgee moo leen di fay tuyaaba dama koy sotti rek di sotti waaye du nekk lu may nattaka peese muñkat yi moom seen pay bu ëllëgee dañ koy sotti muy ay jali jal di ay jóori jóor rek waaye du nekk luñ mën a peese ka wàññee ka takk waruwee net leef na an rasulillah jële ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni annahu naka moom xaala waxoon na ne awwalu ma aji jëkki la nga xam ne kataba bind na ko alqalamu xalima ga fi lawxi almahfuuzi ci allawxul mahfuuz bi amrillahi ci ndigalal yàlla mooy anaaman allahu maadi yàlla laa ilaha amul benn buur illaa ana ndare man muhammadul muhammad xabdi sama jaama wa rasul yi tey sama ndaw wa xiirati yi tey sama tànneef min xalq yi ci samay mbindeef man istaslama ku womatu li xadaa yi jëm ci sama àtte wa sabarate mu muñ xalaa balaa yi ci sama balaa wa shakarate mu sant li naamaa yi ñeel sama xéewal katabtuhu ma bind ko siddiixan mu di ab dëggalaa kon wa ab xasu woote danaa ko dekkal maxa siddiqiina mu ànd ak dëggalaa kon ya yowmal qiyaamati ca bis penc wa man lam yastaslim koo xam ne nag womatuwut li xadaa yi ñeel sama àtte maa laa dogal wala mu yasbir te muñut xalaa balaa yi ci sama balaa wala mu yashkur te santut naamaa yi sama xéewal fal yaxruju na génn min taxti sama yi bàyyi ko ci ron sama asamaan si wal yatlub te na sàkku rabban buur siwaa yi bu may man mu ne nettali nañu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne li yàlla
njëkk wax xalima gi ne ko bind ko ci allawhu almahfuz moo di danay ko bindal ne man yàlla man rek maay buur kenn du buur ku may man teg ca ne Muhammad sama jaama moo ma gënal ci ñépp ñi ma sàkk ma def ko it muy sama ndaw mu di yonante mu teg ci ne ko bindal ne képp koo xam ne lu ma dogal mu neex la su ma la tegee balaa nga muñ su ma la joxee xéewal nga sant siddiq te daraja ju kawe kawe bu yonante yi jàllee seen saxaaba ya nga xam ne dañu leen a gëm ba àgg ca